mbolo mi man ma ngi tuddu Monta Gasso membre ci Kessel Nord A donc comme li ma laaj programme bi nek na programme bu am solo la avant tout bala may wax ci programme il faut que ma remercier sama président du groupe bo xamni mom moma yabal mo ñew bok ci programme bi mais programme bi comme ni nga waxe vraiment nek na programme bu am solo la taw ñun gis nañu ñun avant engrais bi di ñew ñun presque 350 acres la carte lañ do def da reste da def 3 fois épandage mais bi ben yor ngay def yaay def hectare bi à 170 kg donc moy koku xam nga amna njariñ fi nga don féré lu mod ay 50 quelques mille bo fa defé ay 20000 francs xam nga koku vraiment dimbali lu ñu dimbali jabot baax na donc lool nek na affaire bo xamné affaire bo am importance la ñu gis nañ ko ci man ngeen yaakaar na mom ñu lañ ci wara waay ñu ngay li ñuy ñaan yalla programme bi bay dundé indi suñu loxo jox ñu ko dañuy ñaan yalla ñu programme bi ñu continuer ko mu nek programme am dañuy accompagner ku ñuy def indi ay matériel indi ku ñuy indi fi machine bi indi ay matériel diñ ko diñ accompagner loolu lañu bëgg ñu gungé ñu ba affaire bi gëna continuer ndax loolu lañu bëgg ndax programme bëgg ñu mu yëm fi rek ndax vraiment ñun ñi ko essayer woon rëccu ñu ko té amna ñoo xamni ñu woon nañu rek pour visite wala sét ñoomi gis nañ ci seen bop donc nak vraiment ñun dal li ñaan yalla programme bi mu continuer bo ay jël du gadd ay saako engrais di sanni mu joggé fi ay hectare 300 kg 700 kg yoy joggé fi vraiment ñu loolu lañu bëgg dañu baykat yi sonna nañu wala moy lan da ngay liggéey lo am ci ay féré lay jeex féré da ngay liggéey da ngay am rendement mbay mi metti na jafé jafé yi bëré na ta rendement taxo démé non donc bo amé lo xamné da lay may lo xamné sa rendement sa moy day wañé ko ngay am rendement mais da ngay sante yalla lolou lañu bëgg donc dal dañuy ñaan bay dundé ci affaire bo vraiment ñu jappalé ñu accompagné ñu lolou lañu bëgg ma ngi tuddu Adama Diallo dekk fi ci Kassak Nord nak ci Union Kassak Nord man de jeu Kassak Nord wax ni tout ci mbirum projet bi donc bi ngeen ci duggé kañ la yan avantage ngeen ci gis dem bon avant tout d'abord ñu ngi gërëm wa Saïd di gërëm wa Africa Rays ñi nga xamni ñoo gank projet bi buñ ko indé fi tamit dañ ñëw set ay volontaires yi nga xamni ñoo war bok ci mbir mi bu ñëwé ñun ñaar lañu kenn ki muy tudd Monta Gasso man ma ngi tudd Adama Diallo dafa am kenn ka nga xamni projet bi moko jëlone man nak dafa mel paysan yi ñoma jël wa mo taxaw ni jël dugg ci programme test bi test bi niñ ko gisé bon vraiment dal na xel té vraiment gis nañ ci ay avantages yi nga xamni yu bari bañi koy door xawon lañu ragal parce que liggéey bi parce que ki yu ndaw nak lañu jël pour faire application yi mais application yi niñ ko gisé won dañ yaakar na non l'affaire bi doyé bu xafé fekkent non la doon doxé xamna du yom parce que ay wax lañ ko doon def dafa jël de nga xamni parcelle bu nek dafa am li nga xamni mom lañ ci jëlone comme témoin am leneen li nga xamni ñun ñoo def pratique ñaar yoy lañu dendo won pour ñu liggéey ko ci liggéey bobu nak ci njalbeen bi ay nit lañu jëlone pour diko def nek lox lañ ko doon defé lox bobu nak bu fekkenté ne bëgg nga ko def 1 hectare wala lepp lool xamni du yomb dal lool motax nak mais gis nañu résultat nak ci liggéey bi lool motax ñom bu ñu ñëwé ñu lañ phase bobu bu mu jéxé ñu lañ lan ban résultat lañ gis ñu ni gis nañ ci résultat parce que ben wañ dina wañ sa frais bi nga xamni mom nga don frais ci tool bi dina ko wañ benen mbir mi aussi da am ciep qualité da am ciep bu baax da am qualité aussi mom da ka am mais li nga xamni moy suñu jafay jafay moy application bi ci bir lool nak man defal na aussi deuxième phase bi ci lañu indi ay objet yi nga xamni mom lañu don appliquer ay quelque ki comme genre machine une formation locale won mais mo tamé li nga xamni mom lañu jëfël jëlteñ bon rendement liñ ci gis amna rendement parce que vraiment bo selo ñun kenn ku nek amna ay presque 100% de rendement ci liguey bi mbolam kenn ki ngi lay nuyu sutur ak sa sante di gërëm sama nday ak sama baye di gërëm sunu borom kër defé na groupement féminin ba xor sunu goor duñu jappalé ba nga xane bi bay jox na juroom ben fukki hectare ñent moy projet bi ngeen gis daw dem nañu campagne ci bay dundé fay 100% ndax jigéenu xor ñu ngi gis seen bop ci bay dundé ndax dunda bay rek ci sunu moye bop wa bu ñu ñëw daw ni jigéenu xor ndax am ngeen suuf sunu goor dagal ñu juroom ben fukki hectare ñent ñu gis sunu bop dem banque ubbi sunu GE ñu lebal nu bay fay 100% motax na demat ren bay dundé jappalé nu bay 64 hectare sunu problème jigéenu xor modi amnu suuf amnu moye wa
amunu moto pompe amunu yoon gis ngeen yoon bi nga lay tudd ci toli problème mat ngeen am moto pompe yat amunu pompe ñi no jappale ci pompe dal xor dal ñi ngey gërem yalla di gërem bay dundé buñ la mëne dégg ci réew mi bay dundé tax ndax ñoo ni jappalé bay nu ñame wa ma ngey gërem ñop ma ngey sant ñop machine bu bess bi ñu indi yeen ban nan ngeen ko gisee ak ngeen ko gisee machine bu bess bi yexegul waye day ñun am nañu contane nga xane ci man mi di recense responsable dam ne ma ngi deux mois yi nga xane ni bëss bu ma xeyé ala la di fanane presque ndax machine bu bi ngay demone ci pompe yi da nga xane pompe yi baxuñu bañu dawete bu suba ñu pan bu ñu dawete bu suba ñu pan.